alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Serigne Touba tey ci kaw suuf ataalallahu baqaahu wa ayyadahu wa nasarahu. kon ci ndigalam lañ ñëw fii di leen jot li kàddu yu bàyyi ko ci moom ci këram gu tedd gi mu nekk ci biir nga xam ne yërëm ko ci coono bee tax waaye dara doy ko ci woon lu may toogal boppam ñëpp gis ko ndax li xew tax muy kàddu yoo xam ne nag mi ngi koy jëmale ci bokk jullit yëpp ak bokk taalibe bi murid yëpp di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi weesu di gan ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te Serigne Touba fonkoon ko lool daa ko dundalal boppam ak jëkk ahiyatu mawlidan nabi min asasi ba ci njaareem kon ñi ngi ñaan lim ci daale ci biir jës fu ñëpp jàng ko dégg ko te xam ne mën naa yéwénal suñu mbir ci àdduna ak alaxira la ca dolli ko waat mooy kàddu yu masaw yëm ci mboolem koo xam ne rek loro nga ci xéewal gi nga xam ne suñ borom moo ko wàccee ci kaw suuf muy taw bi